aousubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi amoon fii ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa. tey nag ñoo ngi jëm ci ñi am faru rab moo xam góor la wala jigéen la. faru rab nag bari nañu ko am, faru rab nag bari nañu koy jàmbat. faru rab nag dana yàqal nit ki lu bëree bëri. faru rab nit ki dana ko am sax am borom kër bu demee ba jàpp ëmb rek gént sëy ku mu gën a bëgg wala ku gën a jege ci ay mbokkam ëmb ba tuuru. faru rab dana tee nit ki bu du am borom kër. dañ ko xam day jàq juróom fukki at wala koo xam day toog ba am ñeent fukki at ak juróom du am borom kër. faru rab dana ko koy def. ku dikk nuyoo si rek bu ñëwaatee du dellusi, bu ñëwee du dellusiwaat. bu ko defee moom it ci boppam dana faral di gént di jaxasoo ku ko gën a jege. mën na ko jox magam sax, mën na ko jox ku ko gën a jege daal ci ay mbokkam. kooku tamit faru rab dana ko amee. kooku boo ko gisee na xam ne faru rab la amee. di gént di jaxasoo ku ko gën a jege rab baa koy dikke noonu, wala mu koy dikke ko mu gën a bëgg moom muy jaxasoo moom. waaye nag da koy tee am borom kër. mën naa toog man ñeent fukki at ak nangam bu ko fuj mën naa nekk ba continuer du am borom kër bu dee jigéen gi. aussi tamit dana dugg ci nit ba am ci yaakaar jooju tas, wala mu wax ba ñu war a jàpp sëy bi kooko dem du ñëwaat, rab baa koy dàq. kon lu doy waar la tamit na ci jamono ji. bu dee góor gi tamit noonu, daa gis góor goo xamante ne nii day am faru rab. mën naa dem sax moom ba takk soxna waaye di jubóog soxna sax, wala bu takkee ñaari yoon ñetti weer wala 1 an rek mu fase ndaw sa fekk rabam mooy dox seen diggante di leen noonoo leen xuloo li ñuy xeex ak a xuloo duñ tàgg ba tàggoo. faru rab woowu tamit moom dana jàpp góor gi ba tëj ko du am wërsëg. kenn du ñëw da koy fas ko wërsëgam tëju. mais bu dee jigéen gi tamit dana ko def noonu, fas ko wërsëgam tëju. bu dee góor gi tamit dana ko géntuloo ci ñi ko gën a jege wala ci ñi mu gën a bëgg muy jaxasoo ñoom guddi. da ko yàqal lu bari bu xëyee nag di mer te kenn du ko def dara, fekk rab ba rek koy jaxasoo moom. rab day def loolu, da lay dikk ki nga gën a bëgg waaye la mu dikk rek ki la gën a jege jaxasoo yow sëy ak yow ci guddi nga gént. loolu day waar la nag. dana tëj nit ki sax ci wàllu wërsëg, dana tëj nit ki ba kenn du ko jublu, dana tëj nit ki ba ñëw ko wax ba sa mbir fasu ba nga yaakaar ne def rek a ci des, bu demee du dellusiwaat ci góor gi ci jigéen gi nag. kon faru rab bari lañu ko am nag ci jamono léegi ndax gis na nga góor goo xam ne day toog ba am ñeent fukki at moom it wala ñeent fukki at ak juróom fas soxna da koy të fekk rab baa koy yàqal. ngoro gum dugg mu bari ay gàllankoor, ngoro gum dugg mu tas, wala mu dem sax ba jigéen ñi dañ koy won ginnaaw. mën naa amal lu ma def fekk boobu far baa koy tëddaleeg jigéen ñi parce que du bëgg mu takk keneen. bu dee góor gi tamit, bu dee jigéen gi tamit aussi noonu. far rab kooku am nag da nga gént di jaxasoo lu bari. jaxasoo bi tamit rab bi mën na laa dikk ku la gën a jege wala koo gën a bëgg. kon ñu bàyyi xel ci loolu. waaye lii may bëgg a wax nag baax na ci lool ci képp ku am faru rab. képp ku am faru rab da ngay dem nga bind qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min sharri waswaasil xannaas allasi yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati. dégg nga ko mais noonu de junne mooy rab rek wan naasi ak nit ñi. kon yow mi am faru rab bisimilah damaa da nga ko ubbee nag bindal bisimilah rahmaani rahiim yi qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min sharri waswaasil xannaasi allasi yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wan naasi. yaa ngi koy bind nag 47 fois
ñeent fukki yoon ak juróom-ñaar 47 dinaa ko affiché ci tableau bi ci kaw. boo ko bindee 47 ba pare nag da nga koy def ndox mu bari da nga am siwo 10 litres nga def ko ca 47 ñeent fukk ak juróom-ñaari yoon nga koy bind. borom xam ñu bari tënk nañ ne baat boobu jinne ñëw na ci alxuraan ñeent fukki yoon ak juróom-ñaar téere yi ma gis yëpp wéral nañ loolu. baatu jinne ñëw na ci alxuraan ñeent fukki yoon ak juróom-ñaar mooy rab rek jinne mooy rab. boo ko defee yaa ngi koy bind 47 fois boo ko bindee 47 fois da nga koy def ci ndox bu ko defee yaa ngi koy sangoo nag 47 jours yaa ngi koy sangoo 47 jours ñeent fukki fan ak juróom-ñaar. boo ko defee de képp ko yor far rab wala mu yor rab bu ko yàqal ndax nit ki dina am jëkkër di sëy sax te du am doom te fekk rab baa ko dee. nit ki dina am borom kër di sëy bi lu yàgg amul doom rab baa koy téye mooy gàllankoor. kon daal ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala képp ku bind xul a'uuzu bi rabbin naas 47 ka cay sangu di ca naan 47 jours ñam leen ko ngeen xool rek ñam leen ko ngeen xool képp ku am rab ñam ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.